mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot. Ngeen may ma ma rendre hommage sama njaboot, rawatina samay soxna, ndax dund nañ lu méttee méttee métti. Te kenn musuma cee wax lu dépassé, te kenn musul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn musul toog ba wax lu jëm ci lii. Te ñëpp xam ne lii natt gu métti la. Ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka ak samay waayjur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag, ndax sénégalais yëpp koo laaj mu ne la lii xam naa ni ay caaxaani neen la. Waaye natt yooyu la ci yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci ñetti at yi loo xam ne gëw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mos a dund, waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ ko dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax may woowaat sénégalais yépp. Manipulation bi bëri na. Nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama digganteeg ndaw si. Te depuis le début wax naa leen ko. Waaye manipulation bi bëri na.